sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ne moo yor kàddu yoonu murit amal na ngan gu mag goo xam ni mi ngi ko amal ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye nekkee ci région de Diourbel mu amaloon ko ci aljuma ji dëppoo woon ak le 15 juillet 2022 sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre mi ngi bàyyeekoo fii ci Touba ci këram gi diggante 11h jàpp midi ci la fi délégation bi bàyyeekoo muy délégation bu takk boo xam ne ràññee nañ ci ñu bëri ci njabootuk waa kër sëriñ Touba gi taalibe yi soppe yi ak wëllëre yi ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre fas yéene dem ca Lambaye ci ngan gu mag gi nga xam ne moom la fa fas yéene amal muy ngan goo xam ne nag sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre day gën a salaat ngan yoo xam ne ay kilifaam ay waajuram daan nañ ko fa amal ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye waajal nañ ngan gi bu baax a baax ci waajin wu kawe waaye teertu gan ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ci njiital sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre ñu ñëw teertu si leen ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Nangalma moo tax convoi bi ñu agsee ba ci Nangalma fekk nañ fa ay taalibe yu takk lool ñu ñëwoon doon teertu si délégation bi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Touba noonee lañ àndandoo jubali dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye mu nekk convoi bu bëri woon ay oto lool waaye taalibe yi ku ne di fësal seen mbégte ci ngan gi nga xam ne moom la fi sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre di amal
وهو الذي كونه لليوم باين وموديا لساكم الأمام يا ليت bi ñu agsee ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Lambaye tombeek aljuma dem nañ ci jumaa ji nga xam ne moo nekk ci dëkk ba ñu amal fa jullik jumaa gi ginnaaw bi ñu jullee juma ba noppi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre ak mbooleem délégation bi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu ngi leen dalal ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekkee ci dëkk bii di Lambaye mbooleem taalibe yi nag ñëwoon doon ko ziyaara waaye ñu amal fa waxtaan wu am solo. Serigne baa ngi teew ci sa kanam di teewee ak taalibe ga woon góog démb ga di yëkkati kàddu ak delloowaat la boppam joxaat la boppam ak mbooleem ñi mu àndal ak mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Aliou Diouf Lambaye dina ñaan nga gudd fan lool te wér tedd yi ji mi jox nga nungul ko te ñaan ko saa boo dajee teeg moom mu mën a jëf juy gàcce lii mu jëf ren li mu waxan ci télé yi ñëpp teg ko bët dama ne jiw wi ngeen denc dana leen jiw wi ngeen denc puudar ko kenn ku nekk sam xel nekk ci yàlla si taw ba nga ji ko am na ceeba moo xam ne mi ngi ñëw moo gën moomee ngeen bëgg a ji gerte googale am na ñoo xam ne ñu ngi ji gerte fii ñu ne te bala ñoo dekki bay jaay nu delloo leen ci biir suuf mbaa ñu dem tëdd hôpital te luñ fi bàyyi loolee dañ koy jaxase rek kenn ku ne jël wàllam waaye ci yoom Serigne Touba mi taw si fii mu Cheikh Mouhamadoul Bassir mi na ci ñëpp ji seenu jiw buñ ko jiyee dana sax dana ñor te dana jariñoo loolee ñu jiyeen te mu sax te ñor sëñ bi Mbacke wax ji mën naa bana bari yow daal bi nga dikkee fii ci Lambaye lañ xam ne ñun waa Lambaye gépp ñoom ñii di suñu yaakaar teeg ëllëg liñ deseen ci ak bëgg loolee sa borom motti lil na leen ko mboolem ku yaakaar Lambaye boo gisee ñu jaarale la ci yoon wii ak ni mu mel noonu nga muy sekkuuse dañ laa won ne fii jàmbaar yi fi dajale nit ñi muy sëñ Mbaye Thiergane sëriñ Aliou Diouf sëriñ Mor Mané sëriñ Moxtaan Mbaye Kéré seen tànk yi fii leen teeg jóge woon dem fekk sëñ mag bi gànnaar génn dex jéggi dex gi yor ay susal di ko séem ba mu àggee dégg nga la mu wax. ba mu àggee dem nga la mu wax. inna la si na ila sarsara xat xasadu siyaarati faraqu daarin awla ñooñee demoon la ko wax. ñooñee demoon fekk ko wax inna la si na ila sarsara xat xasadu ñooñee ko fekkeen sarsara la ko wax. ba tey nag jógu fi. nee ne loolee sëñ mag bi waxan ba tey jógu fi. waaye Mbàkke daal liñ bëgg. kon daal ñoom liñ bëgg. yoon wii. Cheikh Abdoul nee na yoon wii. fii lañ laxa woon dem. fii lañ laxa seen dem fekk sëñ mag gànnaar. bañ leen gërëmit fii rek dellu. bañ leen gërëmit réew mi leen dellu si waat. ñu yaakaar nag. yaakaar nag. ñi fi nekk ñëpp kenn ku ci ne dañu yaakaar ne mën nga ko defar rek xëj na defaru gi gàtt yàlla la waaye ñoom seen ak defaru adduna gi nag àllaxira gën jëm ci sa jëmm ji lañ koy aj te kat
sëñ Baara. Cheikh Amadou Lamine Baara. sa mag waxoon na ne. dinaa leen jàppal bis ñëw. dinaa leen jàppal bis ñëw ci lambay gii ñu doon joxe sëriñ Touba seeni bakkan. ban jàpp loola. man mii dem naa ci Sidi Muxtaar. loolee dem na ci Cheikh Sidi Muxtaar. ak sëriñ Cheikh Coro. waxan ko loola. bañ rafet loolee dinañ séentu noonu. ndeke ñoom seen ngànt yëpp. yow la ko sëñ Touba samp. kon nag sëñ Mbay Fari samp. kon gantu ñoom. dañ doon xaar dogal bi yàlla kam ko dogal ci moom. teew mi la ko dogal. yoon wi na ñëw rek loolu daal bokk na ci ak bëggam. ak it nga ñaan ci sa darajaay maam. ñaan gi yomb na lool. bul jàng Faatiha. bul jàng wenn saar. tàllal sa loxo rek. ne a Cheikh Ahmadul Khadim. ne ko lambaay gi ma dikk. nag ma dimbali. defal leen nawet ba barkeel. luñ ji na sax. te nañ ko jariñoo. ak réew mépp. loolu Mbàkke loolu la sëñ bi doon sàkku. sëriñ bi ne bi mu jaaree ci làmmiñu Cheikh Abdoulaye Diouf moom Cheikh Thierno la yàlla def loolee ba noppi. alhamdulilah Mbàkke jërëjëf. ñu ciy dolli dafa am lu way juróom waxoon sëñ Fallou nee na ba mu koy gasal ca carrière sëñ Thierno nee na dafa ñëw ne sëñ Fallou su ma fi fekkoon say noonu Mbàkke dinaa leen rey bañ jeex Mbàkke waaye bu ginnaaw fekku nu fi say noon it lépp loonu yónni dinañ ko song ba daane ko. nee na sëñ Fallou ne ko xam naa loolu yi. nee na sëñ Fallou ne ko xam naa loolu yi waaye yow li ma la ciy faye mooy làmb naa la làmbaay loolee nag lay yeesalaat moom mi nee na jëwriñ nga ci tool bi mu am kër ñu mu jiite waaye fa mag ña tegoon seen tànk moom mi fa la teg tànkam Mbàkke jotaayam benn murit bëgg ko wuute sëñ Touba la lay waxtaane sëñ soy bu nee na ma diw nee na ma di la indil loo xam ne di nga ci mën a sukkandiku kon ñaanal nu ko mu yàgg fi na fi yàgg te am ngërëmu sëñ Touba Mbàkke ak njabootuk sëñ Aliou Diouf njabootu sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. ak njabootu sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. ak sëñ Mor Mané. ak sëñ Mor Mané. ak sëñ Makhtar Mbaye. ak sëñ Makhtar Mbaye Kayre. nga xam ne li ma ci bëgg a wax. ak sëñ Mor Awa Ndiaye. li ma ci yéenee wax. sëñ bi ne lim ci yéenee wax. mooy bàyyi ba ñu tàggoo. day bàyyi ba ñu tàggoo sax. ci jotaay bi. ca jotaay ba. ci laa ko door wax. nee na fa la ko bëgg a waxee. waaye sant sëñ Abdoulaye bu baax. ne mi ngi sant sëñ Abdoulaye Diouf mii bu baax. mboolem rakkam yëpp. ak mboolem rakkam yëpp. ak doomam yëpp. ak doomam yëpp. ci pastéefam. ak taxawaayam. ak taxawaayam. li ma ko waxoon daaw jéeg ci kanamu sëñ Jiili mii. ne li mu waxoon daaw jéeg ci kanamu sëñ Jiili Mbàkke mii. ca koor ga. ca koor ga. dama ko fu ma la séene ngay ñëw rek. da ko ne fu ma la séene ngay ñëw rek. ab yëg-yëg laay am. ab yëg-yëg laay am. loolu yàllaa ko def. loolu yàllaa ko def. yëg-yëg bi la ci jiitu. ne yëg-yëg bi la ci jiitu. ku ko seen xam ne murid saadix la. ne ku la seen xam ne murid saadix nga. est-ce que doo ko nattable. ne doo ko nattable. loolu tawfeex la. ne loolu tawfeex la. xëy na kilifa yi nga liggéeyal. ne xëy na kilifa yi nga liggéeyal. ak sa waajur wi nga liggéeyal. ak sa waajur wi nga liggéeyal. moo ko def ci yow. moo ko def ci yow. li ma la wax léegi it. ne li mu wax léegi it. ne la bu jaaree ci saw làmmiñ. ne la bu jaaree ci saw làmmiñ. waxewu ma ko bakkan. waxewu ko bakkan moom. yaakaar naa xam nga li tax mu wax la ko. te nee na yow xam nga li tax mu wax la ko. waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm la. ne waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm la. moom laa gën a wóolu ci sama ñaan. ne moom la gën a wóolu ci ñaanam moom. te ba nga jugee ba nëgëni. ne te ba nga tàmbalee ba nëgëni. wàcce goo. wàcce goo. ci Pastef. ci Pastef. ak taxawaay. ak taxawaay. joxe sa bopp. joxe sa bopp. joxe sa jëmm. joxe sa jëmm. joxe sa alal. joxe sa alal. ba fii nga toll. ba fii nga toll. nga xam ne bu ma lay séen sax dama lay ñëwante. nga xam bu la séenee sax da lay ñëwantu moom. damaa bëggoon a bàyyi ba sëlmal takkusaan ñëw fa siyaare si. daa bëggoon a bàyyi moom ba sëlmal takkusaan ñëw siyaar si la. far nga agsi ci diggante bi. far yàlla nga agsi ci diggante bi. waaye cant gi daal. sëñ bi ne cant gi daal. làmmiñ ñu lott na ci wax ko. ne làmmiñ ñu lott na ci wax ko. ci jëf yi weesu yëpp nag. ne ci jëf yi weesu yëpp nag. ba ci sama tool yi ma doon gor. ba ci tool yi mu doon gorlu moom sëñ bi. bëgguma woon nga ñëw. ne bëgguloon sax nga ñëw yow. damaa bëggoon say njaboot rek ñëw. ne daa bëggoon njaboot gi rek ñëw. donte yëglewuñ ko. donte yëglewuñ ko. waaye ñëw ga sax dafa diis ci man ndax yërëm la ci. waaye ñëw ga sax daa diis ci moom ndax dala caa yërëm. waaye Pastef bañ ci àndal. waaye Pastef ga nga ci àndal. loolu attanuñ ko. ne loolu attanu ko. attanuñ ko ñun. nee na attanu ko moom. Sëñ Tuubaa rek a tax. ne sëñ Tuubaa rek a tax. waaye moom ma tax nag. waaye ne moom ma tax nag. am nag pay. am nag pay. te lu ko nit jëfal. te lu ko nit jëfal. te lu ko nit jëfal. ndax joxe alal kat. ndax joxe alal kat. baax na lool. baax na lool. waaye joxe sa jëmm moo ko gën. waaye joxe sa ruu moo ko gën. joxe sa jëmm. joxe sa jëmm ko gën. ak sa doole. ak sa doole. moo ëpp doole joxe sa alal. moo ëpp doole joxe sa alal. kon nag ku boole yëpp. kon ku boole yëpp nag.
sak pay yàllaa ko xam. sak pay yàllaa ko xam. kon nag day ñaan ci barke Sëñ Tuubaa. sëñ baa ngi ñaan nee na ci barkeb Sëñ Tuubaa. yàlla nga yàgg gunge njaboot gi. yàlla na nga yàgg gunge njaboot gi. ndax njiit ngeen loo xam ne kat. ndax njiit nga loo xam ni kat. koo ne ci kanamam. xelam dal. ndax ñi nga bokkal kër gi. ndax ñi nga bokkal kër gi. yow ñëpp la ko yéene. ñëpp la ko yéene. ku la ciy ñaanlul. ku la ciy ñaanlul. da ngay xam ne ci xolam lay tibbee. da ngay xam ne ci xolam la koy tibbee. kon nag yàlla na Sëñ Tuubaa dimbali. kon yàlla na Sëñ Tuubaa dimbali la. ba sa waajur nga sut ko fan. ba sa waajur nga sut ko fan. te li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa itam. te li nga bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa itam. nga am kattan. ak wér. goo ko mën a liggéey. cant gi daal moom. sëñ bi ne cant gi daal moom. lottu na ci. lii ngeen wax ci yoon wi itam. ne lii ñu wax ci yoon wi itam. fii yayoo na lu ëpp loolu. fii yayoo na lu ëpp loolu. nii fii yayoo na lu ëpp loolu. fi ñu koy def fépp. ne fi ñu koy def fépp. fii ko gën a yayoo. fii ko gën a yayoo. man sama jëm bopp nag. ne moom jëmmi boppam nag. kon li may jiital mooy ñaan ci Sëriñ Tuubaa. kon li muy jiital ñaan ci Sëriñ Tuubaa. mooy mu daal di sotti. ne yoon wi daal di sotti. li ma ci war a def it. lim ci war a def it. ci wax ko ña ko war a def. ci wax ko ña ko war a def. nu mu gën a gaawee. nu mu gën a gaawee. fii ak altine. dana ci joxi jéego. ne loolu yittey boppam la. ndax ba ma fi jaaree laata ngeen ma koy wax rek. nee na bi mu fi jaaree laataa ñu koy wax rek. laa am yëg-yëgub. moom la am yëg-yëgub. xam ne lii lu war a am la. xam ni loolu lu war a am la. te buñ ko waxutoon itam. fekk na mu ne ci xelam. dafa jaadu moo tax. ne dafa jaadu moo tax. nee na jaadu moo tax. Mbàkke jërëjëf. tàllal leen ko. amal nañ cérémonie bu mag boo xam ne ñu ko amalee ci tente bi nga xam ne moom lañ waajaloon mu jotaay bu yaatu boo xam ne am na kàddu yu bari bari yoo xam ne jib na fa ñu ànd digtal leen ko. rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokki Lambaye ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ñu ngi nuyu sëriñ bi suñu sang sëñ Bass Abdou Khadre di jël nuyoo bi mu tegal ñu ko ci loxo ku tedd ki sëñ Mountakha Bachir ñu ngi nuyu ñëpp sëñ bi ñu ngi lay nuyu di nuyu délégation bi nga àndal yëpp di nuyu ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di wax ne tey jii de ñun kontaan nañu Lambaye kontaan na parce que sëñ Touba ñëwati na Lambaye parce que ñi ma jiitu wax nañ ko sëñ Fallou ñëw na fi sëñ Abdou Lahad ñëw na fi tey sëñ Bass Abdou Khadre nga xam ne moo sës rek xalif général des Mourides di loxo ndeyjooram moo ñëw seet si waa Lambaye sëñ bi ñu la ci sant Mbàkke di la gërëm di gërëm waa Lambaye di gërëm nag suñu sang bi ak ay waajuram ak ay magam muy sëñ Xaadim Diouf sëñ bi jërëjëf parce que gis lu baax def ko duñ mën lu dul sant ñun daal taaliba lañu doon te taaliba la ñuy masa doon may sën bi rek di yóbbante ci ku tedd ki ne ko Lambaye de vraiment am na loo xam ne dëgg la wax naa kook yow léegi ci suuf muy suñu yoon wii parce que président Senghor jaar na fi ñu diis ko mënu ko antuwul président Abdou Diouf jaar fi antuwul président Abdoulaye Wade jaar fi antuwul yaakaar nañ ko ci président Macky Sall nag parce que nag vraiment Lambaye mérité na am yoon woo xam ne nit ñi taalibe yi mën nañ cee jaar di dox seen yitte bu boobu passé sëñ bi ñu ngi wax ne dañu am fële xam naa war ngeen ko yëg sax suñu ay mbokk yoo xam ne nekkoon fële ci salle de fi ñuy wax salle de vente vraiment di ay jàmbaar di liggéey di indi seeni kër te boobu ba léegi ba fa lakk boobu amee ba léegi dañuy xëy suba ngoon di yendu buñ xëyee yendu paas ñëw toog ba ngoon ñu dellu loolu metti na sëñ bi ñu la koy diis di ko diis kilifa gi pour que mu jàppale ñu ci ñaanal ñu kilifa réew mi pour que ñooñu dellu foofu ñu doon liggéey mën a yor seen njaboot mën a yor gox bi maa ngi sant ñépp nag
di gërëm ñépp sëñ bi di wax ne Mbàkke sant nañu bu baax. bis bii tax sëriñ Xaadim woote ko ànd ko ay bokkam ak ay dëkkam ba tax nga teew fi ak say bokk ak say wëlëre ak say taalibe njaboot gépp ngi ci am mbég waaye di la xamal nag dafa mel ni wat ca watit la rek waaye bu loolu lépp jàllee ñu ngi lay xamal ne la dëkk bii nga dikk muy Lambaye féey baa nga nee foofee 1894 teeñ ci Yaasin Joor Gala Ganno Fall moom la fa teeñ Tanoor wuutu ci dat boobu bi ko teeñ Tanoor wuutu ci dat boobu le 1er septembre 1891 ca la teeñ Tanoor signé benn xarit ci gouverneur général Léwo Emile Clément Thomas boobu moo nekk Ndar ngir booba te bi ci at dat boobu ci lañ jàpp magi Sëriñ Tuubaa yi nekkoon fii muy bis boo xam ne bis bu metti la bis bu rëy la te bis la boo xam ne moo jiitu ci yoonu murit wépp ndax tey jàpp na leen le 1er septembre 1894 nekk fi bala 3 juillet 1894 mu génn àddina te da ngay xam ne Serigne Touba le 10 août la jóge jeewal dem Kokki dem Louga dem Ndar le 5 septembre 1895 ci la Serigne Touba dem ci géej gi booy xool date bi ñu jàppoon ñii ak bi ñu jàpp Serigne Touba am na différence ñeenti at ak ñeenti fan bi ñu jàppee taalibe Serigne Touba yi fii ak ba ñu jàppee Serigne Touba di ko yóbbu Ndar di ko yóbbu ci géej gi am na ñeenti at ak ñeenti bis kon dama ne bis bii bopp Lambaye bi moo jiitu ci bisub yoonu murit wépp ndax moo jiitu bisub Serigne Touba boobu bii jàppeel ga nag du dara la dalan Serigne Touba moo dal ay taalibeem rek Serigne Touba daa bëggan yàlla ak yonente bi te boolewu ko ak dara ñii bëgg yàlla ak Serigne Touba te boolewuñ ko ak dara te booba it ñu am aw fit am ak njàmbaar bokkoon ca nguur ga ne dañuy dem ci Serigne Touba keroog bi leen teen Tanoor wooyee ci pays be fee nga xam ne mi ngi tàmbalee buntu kër Aliou Fall ba penc Mbadiane Samba aw lépp ci penc mi la woon buy ndënga fi la nekkoon supp ngàññi ci la nekkoon yu baree bari foofa la nekkoon keroog bi mu leen jàppee foofu gëm guñ gëman Serigne Touba ak bëgg ko ak seen pas-pas ak wóolu ko ak bañ ko yemale ak dara leen jàpp wandu leneen keroog bi leen teen jàppee bay bayaar Mamour Dior Kumba Jaariñ Fall moo jiite woon soldaari teeñ téeméeri fetal la teeñ jaran muy sàqum fetal yooyee day gudd duñ ko jar waaye lu bari xew na ci muy lu mitti lool waaye li ma wax ne sëñ Moussa daa wax ne mbërëm sëñ Touba kenn mënu koo daan ñoom booba mandi nañ ci sëñ Touba te àgguguñ ci sëñ Touba sëñ Touba gën a leen lépp ñu am ak gëm ak am sopp am pas-pas si maanaam tay la seeni bakkan ñàkk ko moo leen gën a leen bañ a dem ci sëñ Touba sëñ Touba nag def na la ko soob dem nañ ci sëñ Touba te ñàkkuñu seeni bakkan ñooñee nag Mbàkke ñoo meññi ñii xëy na loola nekkatu fa waaye lii fi nekk day ay taalibe lañ yooyu bu leen sëñ Touba wooyu ñu wuyu bu leen liggéey loo ñu liggéey bu leen laajee ñu jox leen ñoom la góor ñi dund jigéen ñi di ko dund bis boobu mën nañ ci fanaan di wax ba suba waaye du ko jar li ci am solo mooy loolu rek la ca dolli ko sëriñ Xaadim dafa wax ne ngan gi maam Thierno Ibra Faati gane si woon sëriñ Aliou Diouf Lambaye te ba mu koy gane si dafa ànd ak sëñ Massamba Mbacke ak sëñ Mouhamadul Moustapha Mbacke ak Cheikh sëñ Thierno Aysa Mbacke ak Cheikh Absa Mbacke ak sëñ Matar Massamba ak sëñ Mbay Penda ak leneen kon dafa mel ni boobu yoonu murit wëpp ànd nañoo ak maam Thierno gane sëñ Aliou Diouf Lambaye kon moo tax ma ne wat ca watit loolee boo déggee sëñ Moussa naa keroog gënay këram ya rënd ak rendi la ñuy liggéeyee gan ñi toog ba mandi ngan gu neex a ko war na kon sëriñ Xaadim daa wax ni ngan gii nga ko gane si xàmmeewu ko ngan googa ko maam Thierno gane si woon sëñ Aliou Diouf te kat ñiy wax dañuy wax ne ngan googa képp la maam Thierno ma sa gane mu sa gane geneen ngan kon
bu loolu amee mu jógee fi sëñ Mouhamadou Fadil ñëw fi Cheikh Mouhamadul Basir ñëw fi sëriñ Abdoulaye ñëw fi sëriñ Mouhamadul Mourtala ñëw fi sëñ Sidi Mbacke ñëw fi maam Thierno Mbacke ñëw fi ñu baax ñëpp ñu fi nga wàññi ko tey yor baatu yoonu murit ñëw fi dafa mel ni murit yëpp nga fi ñëwal waaye Mbacke nun murit yëpp ci baat bi ñu la jox bi la sëriñ bi jox am na num xel am na nu nopp noo ngi diglu waaye am nga ndimbalu yàlla na jëm kanam ndax kere bañ la ko joxee ba tey lépp loo wax nit mën na cee jariñu bu tontu jotee it boo tontoo kenn ku ne na la ma bëgg na wax moom la ma waxal kon loolu ndimbalul suñu borom la yàlla suñu borom def nga àgg te bañ a am mendo sëriñ Xaadim nag nee na yaag ñi nga àndal ak ñii teew lebal ngeen ko loo xam ne mënu fay ak i bokkam ndax kat am na loolu bu ko mënee da ko ànd ki bokkam ndax Xaadim Diouf mii kat sëñ Mamadou Fatou Diouf mooy waajuram sëñ Aliou Diouf Lambaye jur ko soxna Maguette Fall mooy waajuram Serif Assane jur ko Cheikh Ibrahima Fall jur ko kon nu mel ci baax doyut déggal na ay magam déggal na ay waajuram nungu na luñ digle mu nekk loola moo ko may lii. damay faral di wax ne nit ñi léegi-léegi ñu àtte nit te duñ ko xam ndax nit ñett rek la am na ci ñoo xam ne da ngay dégg nit bëgg ko kooku bayre da koy def am na ci ñoo xam ne da ngay gis nit bëgg ko loolu it taar da koy def waaye nag jaxasoog nit bëgg ko loolu jikkoo koy def nit it mën nga koy dégg ba bëgg ko boo jaxasoog moom xet kon sëriñ bi li tax ku jaxasoog moom di ko gën a bëgg loolu ay jikko la te jikko yooyu gënuma koo xam ñi taxaw ndax ku nekk xam ne ne yoonu murit wii kin ëpp ku ni attaqué ci yoonu murit di jël ay kàddu di ko jëme ci moom ca du tontu moom képp na kenn du mësu ko dégg mu tontu saa yu waxee rek Sëriñ Muntaxa mooy wax bu tegee na ko ba pare nag waxi boppam bëggul ku koy wax Sëriñ Bachir moom Sëriñ Abdul Xaadir ba mu dalee bay di liggéey ci yoonu murit kenn xamul kañ la fan yii la ko nit ñi door a xam mooy bi mu sancee toolam yële di Hisnul Abraar ndax da ci bari ñoo xam ne barkeb Sëriñ Tuubaa bi dañ koo xeeb ba jàpp ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi état leen di dundal looloo waral ñu bëgg leen a jàppalise ak population bi ak seeni taalibe loo wax ñu ne taalibe yi sëriñ si dañu exploité taalibe yi loolu njuumte la boo demee Hisnul Abraar wala nga dem Pout wala nga dem ci daaram ji di Móori da nga xam ne sëriñ bi ba muy am teraanga booba xamagut lan mooy ndombal tànk ca it képp kuy wax boo sañoon Sëriñ Bachirum Sëriñ Abdul Xaadir woo la yónni la tax ngay wax da ngaa jotiwut ci moom rek waaye boo jotee ci moom duutoo jëlati kàddu gu ñaaw di ko jëme ci moom kon sëriñ bi ñun murid yi nañ takkaat suñ digg ci am pasteef ci am pas-pas Cheikh Mamadou Mountakha lu mu wax Sëriñ Tuubaa ko wax loo te damaa gis fan yii ay nit nekk ci réew mi war a def seen liggéey ñëw ci moom tàggu ko ngir def ko kilifa mu ñaaneel leen ñu dem nga gis ay gone yu ndaw taxaw ci télé yi wala réseaux sociaux yi di wax bay wax ne xalifa yëpp dañ leen a war a too woo teg leen ci pénc taal leen loolu ñëpp dégg nañ ko muy vidéo boo xam ne tasaaroo na waaye ci suba bi ma koy xoolaat fekk naa ñu supprimer ko ci mboolem réseaux sociaux yi loolu ca ki ko doon wax dane am na fanweeri at génn Touba soxnaam Touba la nekk ndeyam Touba la nekk baayam Touba la nekk Touba la jànge ba ma pare mën a yëkkati kàddu yi jëme ko ci Cheikh Mamadou Mountakha ñu koy seetaan ca xam ngeen ne politiciens yii jëruñu jëndee pas-pas jëruñu ko de suñ digganteeg Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa man ci ñun benn politicien mënuñ ko ci ñun kon suñu pas-pasu yoonu murit nañ ko téye ca mooy tandiku Cheikh Mamadou Mountakha di wax ñuy am di wuuteeg moom ay xalaat wala ñuy xalaat yoo xam ne bokkut ak la muy xalaat nañ ko moytu Cheikh Mamadou Mountakha féetiwut ak kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha àndut ak état àndut ak opposition képp koo xam ne nangu nga Sëriñ Tuubaa di sa kilifa mooy sa kilifa ku ñëw sukk ci moom nag da nga jàpp ne yow la àndal ndax loolu mooy jikkoy sang waaye bu ko kenn féetale fenn ku ko nangu nag mu doon sa kilifa mu digal la tere la ku nanguwul mu doon sa kilifa nag mu màndu ci yow lii képp la kon nag nañ téye suñu pas-pas sa moytu wax ju sew ji ca njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu war maa leen ca jox leenu cër dama ne lam xar lekk bay bajantu aw nag lekk na ko ne nemm taxaw lambaay ji ku fi taxaw xam ne kenn du fi fooyee pas-pas ñi koy fooyee ñëpp boo leen xoolee seen jenn maam ji àndoon ak Sëriñ Tuubaa amul wala bu fekkee am na rek génn na askan wala mu ñàkk kilifa waaye képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa sa maam liggéeyal na ko lu toll na tarfatoon ay
da nga fonk njabootu Sëñ Tuubaa gi bi ñu dugg dëkk bi sama yaram dafa daw ndax damaa gis saay-saay si ni ñuy jàppalise yoonu murit niñ leen di jaxaseeg njabootu Sëñ Tuubaa gi bi ñu dugg Lambaay ñu gis mbooloo mi niñ génnee di rëg-rëg ngir sëñ Basiru moom sëñ Abdul Xaadir nga xam ne Sëñ Tuubaa la ñu yàqal waaye sët bi ñëw rek dëkk bi mel na luy toj mu mel na dañuy xëy di yàq fukki di yàq junni di xëy di jébbalu kon nañ noppalu ci mbirum Sëñ Tuubaa ca xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa kenn mënu ci dara ñu ngi jéggalu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh su ñëwee tey ci bàyyi yitteem yépp ñëw ci tund wii di Lambaay dañ xam ne waa Lambaay kat daanañ am ndam waaye amati nañu ndam tey ci gan gi fi ñëw tey jii ndax jëmm la joo xam ne bii day man sama bopp jàpp naa ne ci yoonu murit amut ku ko ci ëpp njariñ kon nag ku mel noonu fu mu jógee jëm fa ñamuy fekk si war nañoo sant yàlla bu baax ndax bari na fuñ ko soxlaa te duñ ko fa gis bari na ñu koy wongan waxtu nekk te du leen wuy si du ak ñàkk yitteem de waaye xat-xat yi ak masuuliya bi nga xamante ni moo nekk ci moom moo waral loolu kon nag bu bàyyi yitteem yépp ànd ak mbokkam yu baax yi muy rakkam yii ànd ak mbokki taalibeem yii fekk si leen fii kon nag na ngeen xam ne waa Lambaay de amati ngeen dam waaye amati ngeen ab sac bu rëy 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 ndax Cheikh Mouhamadoul Basir mii lii nga xamante ni bii tey cër bi nga xam ne moom la am dafay cër boo xam ne daf ko war a am damay wax ne maam Thierno Ibrahima Faati bi ko Serigne Touba di dénk yoon yi booba fanweeri at rek la am bi sëriñ bi di dem ci géej gi di ko bàyyee yoon yi di ko dénk booba fanweeri at la am taxawaay boobu mu ci taxawoon ba sëriñ bi ñëw fekk si ko nam ko dégg woon mu yokk ko Cheikh Mouhamadoul Basir man ci taxawaay boobu rek laa koy xool ndax bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Amine jox na ko kàddu yoon wi ni mu ciy taxawee ak ni mu ciy doxe ni ko sëriñ Daam Juuf waxe léegi di ci doxe doxin wu rafet di ci taxawaay bu rafet di sagal yoon wi ci fan yépp kon jëmu jooju fu mu jóg de dafiy ñëw ñamuy seet si war nañoo sant yàlla bu baax te xam ne bari nañu ko bëgg te mënuñu ko am kon nag Mbàkke Balla ñu ngi lay sant di lay ñaanal bu baax di feddali sunu taalibe ci yow di feddali sunu kóllëre ci yow di sant bu baax di santaale nag waa Lambaay yépp ni ko sëriñ Daam waxee ndax sañ naa leen sant la sa jëm ji kon nag ñu ngi sant nag mbokki taalibe yépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu waa ëttu Lambaay gépp di leen sant di leen gërëm ci yitte ak taxawaay bu rafet bii nga xam ne def nañ ko di teg nuyoo bi nag ci loxol ki nga xam ne mooy seen kilifa di Serigne Thierno mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Aliou Diouf tey ak mboolem doomam yi ak mboolem ay rakkam ak i sëtam bàyyiwuñ kenn ndax fii ku tudd Lambaay sa xel dem ci Serigne Babacar Ndiaye Thiergane taxawaayam ak pëstéefam ak yitteem danaa ci dellusiwaat sa xel dem ci Serigne Aliou Diouf sa xel dem ci Serigne Mor Mané waaye sa xel dem ci sëñ Matar Mbaye ak sëñ Omar Ndiaye ak ñi ngi ko seqaloon ñëpp mbooloo lañu ñuy ay jàmbaar waaye ñii ñu fi bàyyi meññi leen de fañ tëdd seen xol sedd na ci ñoom ndax ay jàmbaar dëgg lañu kon ñi ngi nuyu bu baax di sant di gërëm sëriñ Abdoulaye Diouf xalifa sëriñ Thierno Diouf Lambaay ni ma ko waxee ci biir rek fu ma ko séenee rek ab yëg-yëg laay am ci moom ndax ku ko séen doon nattal ne taalibu Sëriñ Tuubaa yàllaa ko defal te siimaahum fi wujuuhihim ku ko séen da nga xam ne murid saadixa ngeen di ñëw di ko sant ndax fi mu toll ci at lii muy def weesu na ko sama tool yee ba ma koy gor ñetti fan la ko yëg yónnee sa xëju foofu waaye mu ñëwal boppam ne ci biir tànt yi ci biir tàngoor wi man sax sama yaram dafa daw xam ne loolu attanu ma ko waaye nag Sëriñ Tuubaa mi tax muy def gis na ko yàlla na ko fayal boppam kon ñu ngi koy santaat bu baax di ko gërëm keroog bi moo ko jotee téléphone ci bañ dee ginnaaw suba la
tabaski la ne ma Sëñ Xaadim Juuf de maa ngi koy sant ndax lu baax kat ku ko yëkkati kuy sant cant ga ci yow la ko war a tàmbalee wax kàddu yu rafet di nuyu Sëriñ Ahmadou Diouf mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mat Diouf Lambaye moom itam benn taxawaay bi rek la ndax mooy kilifa ak Sëñ Xaadim te taxawe na ci nam ci war a taxawee te bu ko yombalu toon lu mu ko bëgg-bëgg du ko sañ a def ndax yoonu kilifte kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaaral mu yàgg jiite njaboot gi yàgg rakkam yi topp ci ginnaaw yàgg ànd moom di liggéey Sëñ Tuubaa ndax seen waajur Sëñ Mat Diouf am na ko leeral léegi diggam ak njabootu ko Sëñ Tuubaa gi dafa ràññ ko woon ndax néeg Sëñ Mat Diouf ba kat ku ne dégg